boo may seet si réseau yi foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci dolil yaa ngi kàddu boo may seet si réseau yi foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci waaye xaaral ma daw rek man xale yu jigéen yi jaaxal nañ ma man nan lay jógee Dakar ñëw ba Pikine di la seesi nga ñëw jëlee ma si station bi ma toog sa kër ba heure bii mais su may ñibbi mais gunge ba si station bi ma jëlee woon bàyyi ma dem mais génn sa buntu kër rek ni ma jaar ruq ji ne nga dem ni nga jot station bi. man de yow sax sama doom xaw ma lan laa la war a def ndax yow dangaa tuuti man dama laa war a maafe wala dama laa war a supp wala dama laa war a baasi man xaw ma sax bu ma la siy def nii la ku si bàyyiwul di dox guddi rek di dajeeg man. mais axam sax mii naa la wax benn affaire yow nga jàpp xamoo ko man la Jóob waaw bàyyi ma dama takkul samay téere rek moo tax nga jàpp ma bàyyi ma dem ay waaye ku may dimbali waaye ku may dimbali aram sàq mi jàpp na ma ay waaye gën leen dimbali ma aram sàq mi samay maam xamul leen te nga ma bàyyi laissez-moi partir libéré moi te ma kidnappé aram sàq mi bàyyi ma waaw jaar ruqu jinne waa koñ bi tamit dañuy nelaw koñ nan nga koy tuddee ay ruqu jinne man yi dama jaaxal man ni dama war a jàng ayatul kursi yu ay saaru muslaay waaw parce que li yëpp wóorul quoi mais kii moom dina ma namm su ma yëg suñu kër ko bàyyi kii moom nañ bàyyante man si net bi rek laa ko gisee moom sax dafa rafetul waaye yow. yow kay Jóob fii mu nekk amoo loo wax kenn mënul wax ba duma la supp tey moom foo ma supp la rek naan si ñeex mi. waaw lii lan la tamit nang lii lan la waxee waaw lii lan la. voilà mon fils libérez-moi s'il te plaît quoi c'est Aram Sakh mi qui m'a attaché ici. waaye Aramu Sakh moomu lan waaye yéen tamit ne war a bàyyi seen caméra kese yi ngeen di def quoi bàyyi leen caméra kese yi ngeen def ci tiital nit ñi quoi lii baaxul. waaw il faut guddi quoi bàyyi leen li ngeen def mag du caaxaan quoi. mon fils toi tu as rien compris fii caaxaan amu fi caméra cassée amu fii kii mooy Aram Sakh mi ruqu jinne bi ruqam la ay ceebu nit dafay togg ay suppu nit ay mbaxal ak kenn xamul s'il te plaît libérez-moi. fils tekk ma rek ba ma tekkee après na la expliquer quoi su ma daw na la expliquer. yow moom boo dof loo ba tekki ko yow laay takk si siège bi. non man doo ma takk man kay doo ma takk moom kay joo koy jot nga ko ba takk ko rek. waaw takk ko rek yéen kay yéen a xam yoo koy bu la neexee nga yar ko bu la neex loo neex nga def ko man kay sama yoon nekku si ba nga koy bàyyi leen ma dem rek. en tout cas daal yéen ñaar kenn laa si war a jàpp bàyyi kenn ki xalaat leen yéen ñaar kan laa si war a jàpp kan laa si war a bàyyi. yéen ñaar daal kan moo ma si xalaatal plat bu gën a neex kooku duma ko togg moom laay bàyyi ki sa des laay togg. voilà Aram Sakh mi idée bi nga am nii idée bu baax la parce que kii xale la gis nga nu mu toll gis nga fàmb yi waaw gis nga bopp bi gis nga yeel yi gis nga xàpp yi. waaw gis nga loxo yi gis nga xëtër geeg bàq gi kii mën nga si def lu la neex mais man ma tuuti laissez-moi partir nga jël xale bi di nga si am plat yu bëri waaye ndawlu lan mère takk nga ko pare moom nga jëkk jàpp waaw tegal affaire bi si yoon rek waaw tegal affaire bi si yoon jàpp nga ko daal ba takk ko mère togg ko waaw togg ko moom plat boo def nag baax na togg ko te sa dëkkandoo la boo ko bàyyee da lay boole jàpp nga ko togg ko. boo may seet si réseau yi foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci dolil yaa ngi kàddu boo may seet si réseau yi foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci